mbokk ñi ngi leen di nuyu amaat mbégte lool di kàtt ak yéen ci xibaaru météo yi li fi gën a fës ci xibaaru météo mooy poussière bi nga xam mi ngi fi ba tey ubale la réew mi poussière boo xam ni day wàññeeku tuuti mais fan yi maanaam diggante démb ak tey dafa yokkaat te loolu mën naa continuer nag li des ci semaine bi maanaam diggante samedi jëm dimanche dañu bàyyi xel bu baax ci poussière boo xam ne mi ngi fii ba tey ci réew mi gën a tar nag ci digg réew mi ak bët gànnaaru réew mi ñu xool nataalu niir yi nag ci Afrique sowu jant lu muy demee ay niir am nañ ko ci réew mi ay niir yoo xam ne mën naa wàññi tuuti tàngooru bëccëg bi niir yoo xam ne day jógee ci géej gi daal di wàll dugg ci réew mi ba tax na tey yi ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool seddaay guddi gi lu muy demee seddaay guddi gi dina am doole lool diggante Podor ak fële ca Kaffrine mu am fukki degré ak juróom-ñeent ñaar fukki degré ak lu tegal la ñuy am nag ci gox-goxaan yu bëri sowu réew mi Ndakaaru na am ñaar fukki degré ñaar fukki degré ñu am ko fële ca Mbuur bu ñu demee ba Louga tam nañ fa am ñaar fukki degré maanaam penku réew mi fu mel ni Kaolack ci digg réew mi ñu am ñaar fukki degré ñeent Bakel tamit na am ñaar fukki degré ñeent maanaam guddi gi foofu lay gën a ñàkk a seddee ñaar fukki degré ñaar ñu am ko Matam ba mel noonu ñu am ko Tambacounda fu mel ni Kédougou tam na am ñaar fukki degré benn ñu xool bëccëg gi nag ajjuma gi nu muy demee ajjuma gi ci maanaam tàngooru bëccëg bi tàngooru bëccëg boo leen xoolee Dakar li ñu fii seen xaw naa wàññeeku tuuti parce que na am ñaar fukki degré juróom-ñett du tàng noonu mais li ci des yëpp fanweer degré ak lu tegal la ñuy am fanweer degré ñaar ñu am ko juróom-ñaar ñu am ko Mbuur fanweer degré juróom-benn ñu am ko Thiès bu ñu demee ba Pire Tivaouane foofu lu ñu mel la ñuy am bu ñu demee ba ca Ndar nañ fanweer degré ñeent fanweer degré juróom-ñett nag fii mooy gën a tàng tuuti bët gànnaar bi maanaam tàngaay bi du dem ci ñeent fukki degré mais naam fanweer degré juróom-ñett diggante Ziguinchor Sédhiou ba Kolda benn degré du yokk fële ca Fatick mu am fanweer degré juróom-ñeent naka noonu ñu am ko Tambacounda tam fanweer degré juróom-ñeent daanaka ñeent fukki degré amuñu ko parce que ñaari fan yi nañ seen seddaay boo xam maanaam du sedd mais tàngoor boo xam wàññeeku na bu baax penk bi dem nañ am fanweer degré juróom benn Matam am fanweer degré juróom donc mbokk yi bu ñu ko tënkee asamaan su leer la ñu am pareen saa ñu am poussière boobu nag moo fi nekk ba tey poussière boobu nag continuer ba ci di des ci semaine bi loolu nag nañ ko suivre bu baax di leen def ay tigtal rek ñu bàyyi xel bu baax ci di exposer suñu bopp ci phénomène de poussière boobu parce que poussière bi gën naa tar diggante Podor Matam ba jàpp tuuti Ndakaaru na wàññi na ko ci njeexital semaine daal di jàll géej donc mbokk yi loolu la ñu leen indiloon tey mais bu leen fàtte dem suñu site yi ñu gën a ràññeele pour ay information yoo xam ne nañ ko gën a yeesal ñu ngi leen jox dig daje ba suba ak jàmm wasalaam